ki asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku nekk surtout maa ngi nuyu ku nekk tolo santam maa ngi nuyu kilifa aada maa ngi nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di wax Sénégal yaa na fi jàmm yàgg maa ngi nuyu ñëpp ma jógee si bi sant sama ñaan di ñaanal sama ñaan waaju ñu nekk suuf yenn suuf ay seen kaw di wax maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñu ma bëgg di nuyu ñi nga xam ne nan maa am sama yërmande di nuyu ñoo xam ne nan maa bëgg théâtre di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn ku nekk lal hôpital yi maa ngi leen fëgg seen bopp ñu jóg ñi caabi féete ginnaaw yàlla na yàlla su moom sutura ñu génn si jàmm salaam amiin yaa rabbi Ouzin ku ne xam na ne actuellement coow bi gatoo doon xew en 2017 gis nañ ni waa ji nga xamante ne ni yéen ñaar jot ngeen am contentieux waajuram bu jigéen dafa génn di waxtu di ñaan pour nit ñi taxaw ci loolu mais tey Ouzin boo ñu mënee delluwaatal 2017 mbir mi naka la fa demee woon waaw li nga wax dëgg loolu dama si wax dama bëgg ngeen déglu na ma ñëpp déglu na ma ñëpp déglu bu ma kenn déggul si xol na ma déglu si xel Sénégal xam ngeen man Keita bonuma soxoruma iñaanuma du ma yéene doomu adama lu ñaaw bu nekkee dama yéene doomu adama lu ñaaw yéen ko sama kaw man ni day xuloo man sax nga fay ma jàppale ma bu ëllëgee ma jubóo kooku na xol bu set sama xol dafa set ba ni may reetaanoo nit ñi au fond noonu laa mel na ku xam rafetu doo reetaanoo kenn si àdduna waaw loolu dëgg la temps yooyu temps ku bu fëloo daf mel ku fëloon ma jógee ko Abdoulaye Diop Khass ku xam-xam ne man sama appartement du kenn moo ma daan fayal Abdoulaye Diop Khass moo ma daan fayal sama appartement chaque fin de mois mu yëkkati xaalis jox ma papam ko sama bopp mu doomam ma dem kër Khass ma toog fa lu yàgg gisuma Khass benn gars bu tudd Abdoulaye Diop comme Khass noo bokk tur ñoo bokk sant Abdoulaye Diop dina gunge ma ci sa Khass ci talibe man ko papa toog naa lu yàgg gisuma la maa ngi ñibbi Khass yëkkati 200 000 jox ma ba ma Khass yëkkati 200 000 jox ma sama sac amoon na 50 000 muy 250 000 ma dugal sama sagat am yeneen gars tëpp si benn école ci benn mur tëppale suñu kaw daal di génne bitee ma ne waaye sa paaka la génne bitee loolu tas ko bu maa jam dama sëgg gars bi xëcc bitee bi ñu xotti loxo bi Abdoulaye Diop daw xëcc ma ñor ma dem ba bu ko Khass daanu si la ko Khass yóbbu hôpital ñu ñëw loxo yi mu toog sûrement liggéeyul ma toog lu yàgg Khass woo ma na ma Keita foo nekk ma ne ko papa maa ngi sama kër mu ma ñëw prise ma ne ko man lu fa xew mu mënu ma ñu agressé jàpp nañ leen man ko jàpp nañ man ko papa da tey bëgg naa ñëw te yor ma xaalis mu ne ma ñëwal ma fay oto bi ma ñëw ma génn mu tam si mbedd bi boobu coow li defoon na 6 mois après non boobu coow dafa 6 mois boobu dafa gu 6 mois waaw boobu ay ñetti fan la am xaw ma benn fan d'accord waaw ndax man dëgg yàlla xam nga dëkk ma Malika man parcelle temps Westfala dëkkoon bu maa ngi soog a jógee Banlieue di ñëw temps maa ngi soog a jógee Banlieue maa ngi soog a jógee Fadia di ñëw Westfala wala ñu ko dëkk si côté yooyu d'accord waaw si ma Khass fay ma oto bi mu ñëw ma jàpp ne leen ma est-ce que xam nga neen man ko man de boobu dafa guddi ko xam-xam ne dafa guddi dèjà man Ouzin Keita boobu la sama bët gën a bon dèjà man dama mu yokk combat ma duma xàmmee yéen ñi ñu guddi ñu agressé ma ne ko boobu temps boobu sama xeet sa matul comme nii boobu sama xeet sa matul comme nii ma ne ko en tout cas waaj de yëre bu zone la sol ma ne ko ki jëm kii yëre bu zone la sol police yi def seen enquête xaw ma nag ça ne sais pas lu nekk foofu gaañ bi ne ma gaañ bi ñu jam mu ne ma gaañ bii mun indi kii mooma jam mais ki ñu jam moom moo wax loolu waaw mu ne kii moo ko jam ma ne ko est-ce que moom la ma ne ko est-ce que kii la ñu koy laaj man ko est-ce que kii la xam nga sama wax dafa baat est-ce que kii la laa wax est-ce que moom la est-ce que moom la gaañ bi ñu jam ne moom la man yàlla moo tax may wax bakki Seydina Muhammad bakki laa ilaaha illallaah ku lu may wax ay fen kon yàlla toroxo bu ñaaw si àdduna ma ne ko est-ce que kii la ñu def seen enquête ñoom def ba nekk seen enquête ñu waa Malika def seen enquête gaañ bin jam Malika la dëkk d'accord dégg naa si woowu béy ñu ne nañ def enquête laajte fi ma jëmee digga nañ carrément xam nañ ko fi ma jëmee ñu dem fa def enquête
seen yeneen booy yi daw seen yeneen booy ñoo dugal booy boobu. yeneen booy yi daw ñoom ñoo dugal booy bi fa des. waaw ci ban anam. man xaw ma man loolu laa dégg. man dama wax dëgg te yàlla tax. loolu yàgg na loolu laa dégg man Keita daf ma perante dafaanu ma perante ak sama doomu aadama. du ma rool doomu aadama man daal maa wax dunk ma ba ma yaay xale bi woo na ma yu yàgg. moom xale bu góor bi ne si kaso bi. yaayam woo na ma magam bu jigéen woo na ma. ba ma wooy na ma Ouzin. julut nga man ko yaay man ko damaa jàpp comme sama yaay man ko góor daa de. wante am naa xolu yaay. ndax comme yéen mande. moom xolu yaay man ko man samay doom mag samay doom sóor da maanaam faral ñoom maanaam dañ sang maa doom lépp. kon tey ji loolu jeg ma faral na ñoom xam naa lu si waajur bu ji waajur ak doom. est-ce que comprend fait. ma ne ko dinaa waxtaan ak xaas man maa ne ko dinaa waxtaan ak xaas affaire si xaas a nekk. comprend nga. ndax xaas dafa perante wante xaas moo yóbbu kooku hôpital na kooku doomu la si xaas. kon xaas sa dëkk gars yi boobu doon liggéey si wàllu poste yoon liggéey. moom xale bu góor bi moom xale bu góor bi. man la doon jëlee dafa man lañ bëggoon jam. moom boobu dafa nënam nag. xam nga koo xam Malika xam nga Malika. Malika teg xonk la woon. ma génn temps yi dafa tombé woon te premier coup fa temps corona la. dafa tombé woon dama ne corona la tombé woon. boobu temps yi maa ngi soog a jugee Fadia ñëw Ouest Foire. ba maa ngi dëkkoon en face S2 bi laa dëkkoon. si la gaañ bi nag daal di def plainte ba mu defee plainte ma ne maa woo ci témoin. ñu wala témoin. waaw ñu woo ma. dama leen doon agressé man quoi mënuma est-ce que kii la. man ko xaw ma kii la xaw ma kii man ko est-ce que moom la. en tout cas gars yi yére bu zone la sol ñu ne ma kii la agressé yére bu zone la sol ba nga koy jàpp yére bu zone la sol. loolu la ma wax. yére bu zone la sol. xam nga enquêteurs yi ñoo la wax loolu. waaw ñu fa nekk. ne ma yére bu non non gars bi ñu jàpp. gars bi ñu jàpp gars bi ñu jam. mooy beneen xaas bi ñu jam. waaw moom moo ne waa ji yére bu zone la sol. waaw jour ba nga koy jam moom. waaw d'accord continue ba nga koy jam. ay jour bu nga koy jàpp. man yàlla dëgg la bëgg. xaw moom dañ na xaw moom ñu jam. woo dëgg yàlla ndax xaw ma ko. man dëkkuma Malika. man ñi dëkk Malika ñoo mën a xam moom la wala du moom. d'accord. wante waa koy waajur nag ñoom ñu may tooñ. si ban anam lañ la tooñee Ouzin. xam nga ba lañ la ma tooñee. mais bi ba ma woowee dégg nga lu ma ko wax ma ne ko woo xaas. ma ne ko xaas mooy lépp xam nga tamit xaas mooy lépp. ndax xaas moo yóbbu xale bi hôpital. ndax xaas moo mën a ñaan xale bi. moo mën a ñaan xale bi ndax xale bi. di ginnaaw yàlla xaas ma ko doon jàppale. ndax moo xaas ni bokkam benn koñ. xaas papa la woon woowee xaas. xaas ma ko yóbbu hôpital moo ko faj ma ko def lépp. sûrement yi mu yëpp xaas ma ko doon jox. xaalis man tëgg yàlla. ma ne xale bi tamit bàyyi ma ne beneen xaas bi beneen Ablaye Diop. ma daane kii Ablaye Diop MD boo defee damay ko dubee ma daane kii Ablaye Diop. ten bàyyi monsieur est-ce que la mënuma moom la police wax ma man leen xaw ma ne leeru ma est-ce que moom la man sama bët neexul. waane mën naa nekk moom ndax ay xaatam ne moom mën naa nekk. da nga ne mën naa nekk moom. mais yow ba tey waxoo ni moom la. waaw est-ce que comme yaayam génn na Ouzin Keita moom la nangam. d'accord mais tey Ouzin. dañuy delluwaat ci ginnaaw tuuti rek. parce que amoon na jamono toogoon nga confrontation ci Bijou Ngoné nga ne ko Bijou am na benn xale boo xamante ne ni dañ koo jàpp. waaw nga ne ko dañ koo jàpp mais damaa juum xaw ma woon ni nekkul woon moom. damaa ne nunu juum. waaw da nga ne da ngeen a juum. waaw nunu juum. waaw loolu wax nunu juum. maa ngi wax Abdoulaye Diop xaas. xam man samay làmmiñ dafa xaw a takk. may wax bu ma wax daal day xaw a baat. d'accord damaa ne Bijou Ngoné. ak baaxu ma loolu maa ko wax. boobu xam nga ma wax ko. gars bi ñu jàpp. dafa nekkoon moo sama rakk si koso bi. sama benn nag bu tudd liif moomu dig liif daa waxoon sax day ñëw. xam nga tey damaa yeewu sama yaram bi neexul. damaa yeewu sama yaram bi neexul man damaa waxoon ay 5 jours laa woon def conférence presse. liif sama rakk la. liif ñëw liif mu gars bi di jox ne Ouzin Keita moom moo tax mu tëj ma. ma daane gars bi de mu may tooñ. man daf ma prête dafa ma prête. man ne ko man ba ma woowee tribunal. ne ma dañ lay fay wala du la fay dama ne ko man maa ko may si xobu séddu ma sonn. man du ma lay sa yoo ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. ba nga demee ba tribunal. waaw loolu laa wax. man baal naa ko. bu ne ma ko def ne baal naa ko. liif bu mu génnee ko si nag. liif na ma booy boobu du nante. liif na ma booy boobu liif mooy bés man
est-ce que ma déglu. maa ngi lay déglu bu baax ne ma booy bi ñu jàpp ak kii def yooyu affaire ñeneen booy ñoo daw du moom. liif moom moo la ne waa ji ñu jàpp nekkul moom. nekkul moom boobu doo fu booy di toog. fu booy di toog comme fu agressé doon toog. mu foofu mu ñu ramasse ko xaw ma. d'accord. ñoom nan la def nan la président nan la génn di xool booy yi. ñu ñëw fekk foofu mu toog xaw ma mu romb fa. d'accord loolu la liif wax. waaw daan ne waaw moom du moom la. ok ma toog télé bi. fekk seen wakka woo nañ ma. ma toog télé ma ne xaaral ma def sama wargal. lu baax laa bëggoon wax dëgg yàlla. ma toog ma daane ki mu jàpp ñu ne juum. maa ngi ñaan Abdoulaye Diop Xaas. mu génne booy bi. xam nga dama ne xaar mu génne ko. ndax yaakaar naa si àddina man Xaas mooy papa booy bi bu ñaanee booy bi dëgg loo xam ne ko génne doom jàmm dëkkay génne. kon daal maanaam ki nga xam ni moom la ñu jam. fi mu toll nii affaire yi ci moom la tàggatémbe. waaw. mais nekkul ci yow. nekkul si man bu ne ko man pënd bu yàgg. mais yow yaa porte plainte wala ma noonu kooku moo porte plainte man porte ma plainte. Abdoulaye Diop moo def plainte. Abdoulaye Diop mi ñu jàpp. waaw moo def plainte. moom moo plainte waa ji. waaw man plainte ma waa ji. d'accord. mais lan moo nekk taxawaayu Abdoulaye Diop Xaas ci problème bi. Abdoulaye Diop Xaas foofu la lépp si moom la xewee. ndax mu ngi xaaj jox ma. ta otom ma kon ne dama jox xaalis ak boo duggee sama saak ak ni may doxee ñetti temps xale yi naaw sama kaw këpp sama saak. mais bi li amee ba problème bi am ñu ne du moom dem ba xam ni instant bi fi ñu tëj du moom moo def jëf ji lan moo nekk taxawaay. man yàlla ma tax ma xam man dama wax dëgg te yàlla tax. man xaw ma moom ma xaw du moom. man yàlla dëgg ma en tout cas junit am moromam. moo tax ma bëgg kaa défendre. sama bàmmee laa toog. da tey jii boobu ñu ngi ko tëddee waaw man mi di wax maa ngi dem st maa ngi kaf maa ngi tànn au fond man kontaanu ma boobu tëñuñ ko de 8 ans yooyu mu toog man am na 10 ans maa ngi souffrir loo xam ne seen biir xool man. yow Ouzin. waaw au fond. am nga lu la métti. lu ma métti seen biir xool da toog ma wax ko au fond man kontaanu ma. kontaanu waaw du ma dëpp nag. waaw damaa xam ne allah ko àddina génn ndax naa wax lépp. waaw daanaka boobu nga ko jàpp. man Keita maa ngi ñaan justice Sénégal. mu génn ko si jàmm salaam li ma waxoon laay waxaat. tribunal mujj bi passé. nan maa woo. man dem naa ñu ma ñoom Xaas ñëw ñu fi suba. ak kin jam bii passé yàggul. matul 3 mois. matagul 3 mois. waaw ay 3 mois lay tombé. ay 3 mois lay tombé wóor na ma ba ma dem foofu. ma ñëw fekk ñu dem ñu ma jox benn kayit bu mel ni man ne ma waa ji woo ma moo daal Xaas. maa ne may presse ñoo ma woo mun ma xam ne sa problème booy bi man ko papa kon booy boobu xam nga man ko papa kon booy boobu kon génn gu ba tey mu ne ma booy bi de génn gu affaire yooyu man ko papa bàyyi leen mu sedd affaire ma ko yaayam waroon ba sonn yaayam damaa woo ba damaa rus damay bu ne ko ma def plainte bi kon du àgg foofu bu ne ko ma def plainte bi bu yaayam ñooy wax dama koy baal ndax ku nekk man aw ma yaay aw ma papa da bëgg sol naa tey ji ëllëg problème mën naa am si àdduna sama yaay taxaw wala sama mbokk taxaw kon du ma yor doomu aadama da kooku dégg naa lu ñu wax dëgg dafa amoon soxna jabar ba diis da am doom si ginnaawam ak boobu du ma ko def ba jabaram dégg naa ama beneen jëkkër ba si ba amaan ba bay ngénte loolu la yaa ji wax mais tey Ouzin comme yaa ngi koy wax léegi nga ne affaire bi da laa métti Ouzin yaa ngi jooy sax kon mun nañ jàpp ne Ouzin li ngay wax kon métti na la parce que yaa ngi tuur ay xéwal mu nekk loo xamante ne ni ay révélation la Ouzin mais tey gis nañu yaayu xale bi génn di naqarlu jëf li di ñaan li nga xamante ne moom mooy ndimbal yaa ngi koy wax nga ne tey bu fekkonte woon ne plainte bi yow yaa ko defoon kon waa ji kon tey génn na mais Ouzin bi coow li amee est-ce que sol nga sa dàllam ak na ki nga xamante ne moom mooy Diop Xaas mi ñu jam ngeen dem seeti ji waajuru xale bi. waaw man xamante daw ma. lu tax demoo. xamante daw ma. man dama ragaloon dama ragal. dafa am ñoo xam ne damay dox si mbedd sa nit koj ma. du ma ne bu ma kaa wax tey dama bëgg ma ko wax dama koy wax. nit koj ma ne ma yaa tëj nangam naa def noonu sa ndey saaga ma. bi coow loolu amee. yàggul damay dal yenn saa damay dem boîte sa te sa nit mu xoj ma. damay dox si mbedd nit koñ ma na ma ujjee yaay def nangam te yàlla xam ne def ma ku dee sa bàmmeel man Keita def ma dara li mu mënoon def naa ko toog si télé bi na nanoo juum. kon ku def loolu nga xam ne kooku bëgg na kooku génn man du ma rey doomu aadama du ma rey sa mbóot
man ku xob boo ma xoolee xam man Keita soxla ma iñaanu ma man Keita bon ma xam nga loolu si man man bon ma man ñaata yoon laa xooloo nit na bàyyi naa dina ëllëg nga gis ma àndaat di nangam sëñ ni def ma lu mu métti man ñaata ci tëggoor yi ñi ngay séen si internet bi ñaata nit laa jàppale man kër Ouzin Keita moo nekkoon daara sama kër moo nekkoon daara ku ne laa ebes si àdduna xale jigéen ñi si théâtre ñi def siri ñu nekk si tog bi du tog si tog bi ñëpp si man lañ jaar nekk samay doom nekk samay RF ana mu tey ba amee seen ban amee seen yoon nan maa woon ginnaaw ma gëm yàlla suñu borom booba tey Ouzin lu mu fay na ngeen toog ba ne Ouzin fay na bu bëggee yëngal su sóoba yëngal dafa naa man si àdduna du mu sa fay si àdduna dëgg la nat li ma àndal moo am doole nag ku xam-xam ne Ouzin Keita rab bu ma àndal moo may sauvé moo ma yàkkal gaa waaye moo may sauvé man soxla ma iñaanu ma di wax waa Sénégal waa àdduna bi dama bëgg ngeen dégg bu baax man def ma parent ak sama doomu aadama tëj ma doomu aadama yaay booy bëgg naa topp yaay xale bi yaay booy bëgg naa topp yaay booy waaye yaay booy yaa ngi may tooñ yaay booy man Ouzin Keita woo nga ma téléphone ñaata yoon man la sa yaay dama gis sa appel pare ma wala na yaay ma tegtal kër xaas ba nga dem kër xaas yaay man du man yaay xaas woon na Ablaye Diop si Ablaye Diop bu la ko xaas kase xam naa xaas xol yooyu maanaam bu paree lu mu gën a métti ñu jël xaas laxas xaas man laxas xaas ba mu ne xaas moom maanaam xaas nee na moom xaas jullit la nee na xaas benn kàddu lu mu wax rek lu mu wax lu ko olof di waxee nee na xaas benn kàddu la am. moom mer ba mu wax loolu. waaw gis naa ne de man yaay boobu ku xam-xam na man Keita yaay dama bëgg sama yaay man dama la jàppee comme sama yaay bu ma jur aw ma yaay am pap man may jirim laa si nday jirim si baay aw ma yaay ñaay ma gu jigéen laa dese ak ñaay ma gu góor mën a yàlla boole sama mag awali Faalo Mbay Boubacar Amath ñoom laa dese si àdduna ñu sama mag lu moom nan maa koy bokk ñoom man Keita du ma sàmba àllaal du ma wëyu du ma bande du ma kacapaan du ma yàq doomu aadama du ma lool doomu aadama tubaab ne muftuwaa loo ko dool tam man Keita tam du ma ragal dëkk bi laa dëkk fu ma ne dama faa ñeme ku nekk si buur bi yaa bu gàtt bi doom la dina jur xetax wante xam naa sa doom xamul ma ko ñaaw xamul ma ko bon danga koy wax Ablaye Diop bi ngay tëj moo ko tëj man tëj ma ko tey tëj ma ko ëllëg waaw xam nga dama am tooma doo dëgg la sama tur moom fa ndax man leen agressé waaw man jamono ma sama war def naa ko dem naa tribunal waa tribunal nan ne yaay xale bi ne nan la bëgg a jox xaalis fay xaar man la non maa ko baal te yàlla bu nekk ma ko def maa ko baal parce que Seydina Ahmed du ma toog si justice laa du ma fenal justice de doo fenal justice justice kenn ko fenal ñoom bu bëggee xam man laaj booy def plainte si sa tur ma fa nekk bu demee police bi Malika ne xam man la wala Ablaye Diop la non man rangu moom woo rangu moo la woo waaw rangu mel na man damaa génnoon xam nga damaa génnoon dama dem ba anniversaire laa demoon ville rangu woo ma man kooka man ma Keita ma xam ne moom la sama xëy di njëkk ya nen am sama xëy di njëkk ya am na tur boo xam ne bu ma ko xëy damay xam ne kii sama nit démb la waaw langa sax Keita ma woo wucci foo nekk wucci bébé Keita ma man ko si kii mun a wucci bébé ma xam ne kii sama nit démb la ma yuux nag kookan la mën la rango man ko xaaral ma génn woo la man ne attends ni ma tooga man attends maa ngi génn woo leen sama xëy laa toog man ne xaaral ma génn woo leen ma génn woo rango wax ma affaire bi man ko loolu yàgg na man ko rango li moo def ma nga rango dafa ma pente rango dama Ouzin Keita wax ji nga ma wax nit li nga ma wax daan Ouzin xam naa doo fen wax nit li nga ma wax dëgg la wala fa yaa ngi déglu tapate la ngeen partagé waaw waaye ginnaaw ba nga ne maanaam yeewu nga rango yónnee na la information yi ba nga gis information yëpp ba nga gisee vidéo yi nga toog seetaan ko ñu ne Ouzin Keita moom moo tëj sama doom ba pare retourné si télé bi ne du moom dañ kaa jaawale loolu sax fekk waa en tant que benn célébrité boo xam ne yaa ngi ci waaw man célébrité la wante dama wàcc sama bopp MD mënoon def interview pay di xool ay gekk romb mais concentré fii rek Ouzin man dama wax ci ñaaw de non jaru ko concentré fii rek Ouzin parce que lu ñuy waxtaanee dafa am solo te defe naa ni adduna bi yëpp ñu ngi lay xaar Ouzin pour bëgg a am li nga xamante moom mooy yow sa version ci mbir mi
waaw comme ni la MD posé rek waaw question. sama version. man Ouzin Keita li ma wax li ma wax dina ma ko. demande ne est-ce que moom la. est-ce que kii la. ñu ne Ouzin moo ne kii la. non MD daf la ne gannaaw bi la Rangou woowee jox la information bi yow bi nga duggee si biir internet bi ba nga gis ko ñu tudd si sa tur yow Ouzin lan nga yëg. waaw métti woon na ma nag. sama soir daa yàqu dama stressé wu. bañ anniversaire ñëpp naa ma lan la man la benn. au caméra. ba internet ma naan lan la. jëkk sàggaat ne ma lan la jëkk sàggaat ku nekk sa portable sonné ñu nekk si anniversaire ñu leen woon Ouzin Keita waa anniversaire bi ku nekk portable sonné. bu kii jugee kii jug ma ne waa leneen la. ni Ouzin Keita sa cooge affaire yooyu. ñu ma wante ma woo sama avocat nga xam ne léegi dama am sama avocat. ba mu woo sama avocat. sama avocat moo tax ma wax. sa avocat moo tax nga génne di seetal sa bopp. waaw mu gën ma seen sama dal. ndax ba ma loolu dafa métti 8 ans. 8 ans. moom bi mu ko woowee ba pare yow Ouzin lan nga ko wax sa avocat. wala c'est confidentiel bëggoo cee waxal nit ñi. 8 ans. Ouzin da nga ne da ngaa woo sa avocat. waay xale yi def son xam nga dama woo sama avocat. sama avocat moo ko lépp sama avocat fekk maa moom waxtaan nañ si woon maa moom. sama avocat xam ne man sax du ma tigi yoo. d'accord ma sama avocat daa ma yenn saa daa Ouzin Keita yow sax koo xuloo moo tooñ xam na am ma problème dëgg ma xam ne man amu problème àdduna. amu problème àdduna man naa tëj doomu aadama. ba da nga ne sa avocat moom moo la conseillé pour nga génn wax. moo tax ma génn wax. ma kenn gis man gën naa def vidéo. yàgg na man si internet seen ñu woo ma man gën naa def interview xam nga dama ne damay nekk sama bopp nekk ku xam-xam ne Sénégal temps yi dëkk bi dara taxawul dëkk bi temps yi dafa métti fépp. dëkk bi dafa métti fépp. ma nekkoon sama bopp xam nga ku xam-xam ne man wéru ma woon. maa nekkoon damaa feebaroon ba sama analyse bëgg dem lay soo génn ay analyse laa def. d'accord bëgg dem lay sama analyse di soo génn au fond boo xoolee xam ne Ouzin Keita mi wérul. léegi booba tey. xew bis ngoone bi laa fa dem anniversaire bi weer anniversaire ba. ma jóge fa dem Gambie. au fond ko xam ne wéru ma. man li may wax. damay béb du ma sama wax du bëri. damaa ne man def ma plainte dafa na ma plainte man nag bu nekkee man la nee na man la man maa ngi ñaan justice mu génne ko si jàmm salaam. te Abdoulaye Diop Khass moom wax na moom Abdoulaye Diop Khass boo ma dem boobu dégg ma waxtaan nee na moom na fexe bu wut avocat. Abdoulaye Diop Khass. ne na fexe bu wut avocat. pour génne booy bi. mooy borom kër Sombolo. waaw wante tam. au fond ñi may woo di ma menace tam dama ko wax ñëpp dégg ma. ñi may woo di ma menace seen mbokk yi am ñoo xam ne seen mbokk yi xam ne seen xarit. ñi may woo di ma menacé maa tëj doomu adama. am na ñoo xam am ñu may woo di ma menace am ñu may woo di ma saaga am kese man ci mbedd di ma kaat loolu laay wax. ñi may woo ñu ma menacé dama gën mu baax a baax. xam nga loo wax dañ koy waxaat. ñi may woo di ma menacé ñii di ma woo di ma xas ñii di ma woo di ma yekkatame dama mun doucement def ma dara. alors Ouzin. tey mu am loo xam ni peut-être ñi nga xam ne ñoo lay déglu mën na tooyal seen xol parce que siiw bi jàngi borom. depuis bi nga duggee ci ñun ak léegi li nga dégg bëri naa ndax lii du ma ne moo gën a ndaw mais am na yeneen yoo xam ne itam tuumaan nañ ci Ouzin ci yoo xam ne boobu sax waxaat. Ouzin génn na ñu tooñ ko Ouzin fat na fi ay nit ñu war ko wan ko ginnaaw. am ñoo xam ne sax dañu dem ba bu fekkee bëgguma laa vexé mais dañ naan nawloo wuñu Ouzin parce que mën nañoo toog daal di wax loo xam ne nit ñi nga xam ne ñoo koy seetaan sax du leen neex. tey lii ñëw tegu mu mel ni Ouzin dafa dajale ay naqar yu bari ci koo xam ne jiréem la gisatul ndey gisatul baay bu fekk aar bi dañ ci gisee ba tey naqar yooyu tey lan la def loo xam ne tey ci nga toog bu metti na wala nga ne bu démb doon tey bu ma naka boo xam ne lan la. jox ma góomu xol ba dox ma dimi kat jàkk. fompal sa rangoñ Ouzin. waaw ba tey jii li may waxee yoon tey jii baa xam nga tey jii dañuy wax tey dama am dimi kat jàkk da kenn xam ko. da ngaa amee. dimi waaw sama xol moo tax yenn saa yi may songe. te naqar yi ñoo la ko teg. waaw nit doomu aadama dafa garaaw. moo tax yal na yàlla suñu boom yokk sax sutura. ci bakk seen naa mu met.
comme ni ngeen ko gisee Ouzin actuellement xolam tooy na mu ngi jooy wax li nga xamante ne ni ñenn ñi ñu ngi ko koy wax muy loo xamante ne ay nakar la mu koy cumuler ndax Ouzin nee na moom pelantul ki nga xamante ne ni moom mooy waa ji nekk ci biir kaso bi keneen ki nga xamante ne ni moom moo ko doon jéem a sauver moom Ouzin Keita kooku la ñu mujjee jam ñoom nag nangu nañ ni dañoo jaawale ki nga xamante ne loolu lay waaj ndax Ouzin nee na moom ba tey li mu jàpp mooy que ni la mu gëm mooy que ni ka nekk si kaso ba nekkul moom. Ouzin lan ngay waxaat askan bi bu ko defee ñu tàggale ko parce que tey comme yaa ngi jooy sa xol tooy na joxe nga ay explication je pense que ni askan bi actuellement dinañu gën a comprendre mbir mi lan ngay tàggatoo. xam lay wax. xam nga àdduna dafa garaaw. de boo siwee. nga jëm a xam sa sac bi nga yore sa portable na nekk sa xarit. na nekk sa doom nday. xanaa nga wut say garde corps. say garde corps. xam loo si ko ñoom ñu gunge la ba sa kër nga mën a toog ñu taxaw ñu nekk sa buntu kër bu si kër kenn ay secret wala dara ndax fi si àdduna tey ji bu nekkoon sama làmmiñ ak sama pànk ak sama bëri soir ñu may soile kon day gën a ñaaw ndax man tey ji si àdduna baax naa trop si àdduna waaw xam nga defante léegi nit moo tax mën a defante njëkk waaw bu njëkk daaw ma may moo noonu ni ku ma tooñ baal naa la waa xam nga tam nit doomu adama dalay sës ba si mis bi moo tax temps yi moo tax léegi ma pànk bëri histoire waaw musuma mel ni si àdduna musuma mel ni si àdduna damaa bu ma mel ni si àdduna musuma mel ni si àdduna dama ku ma gis ci mbedd dana la gis man ñaata nit laa maye bëri na ñi ma may ba ay nit ñoo xam dama leen maye ñoom jëkk am ñaata nit laa ngénte da amul doom yoo xam amul baay ma sutaan te yàlla tax kon duma lool doomu adama man fat naa ba fat ñoo xam ne damay te bëggul ñu sàcc ma xasee naaw benn nit laay doon ñu yëkkati sama yére yóbbu ko yëkkati samay bagage may ko sama xaalis sama compte wéef man nit damaa def ba nangam ñii ñoo tax tekku ma d'accord doomu aadama moo tax tekku ma sama wax ji mu Lif mu ngi woote Ouzin dama ko def mais lii ba ñëpp dégg Lif mu ngi woote nañ ko duggal waaw comme moom moo nekkoon ci biir prison bi ak waaj waaw jëm na Lif moom moo defal ay révélation waaw moom mooy woote noonu xam naa dafa bëgg dugg moom tamit am kàddu yu mu ci sànni waaw jëm na Lif jëm na Lif ba nga woo ko Lif MD jox ko numéro bi mu waat si Ouzin waaw yaa ngi ñoon fa am solo waaw jàppale bi nga doon jàppale nit ñi dama doon jàpp ni te yàlla tax di leen fat jàpp na faj naa ma faj dof pourtant en fond man ñu bëri na ma damaa dof xam nga tam yéen saa boo baaxee dof na lay jàppee koo Ouzin ban Ouzin dafa dof Ouzin que koo xam ne xol mooy doom xol mooy nit ki daan jël ay doomu aadama lu toll 15 personnes sa ju nga joxe dépense 30 000 francs fennement ñaata la bëri na di fay après 450 000 xaalis la sañ na ma Ouzin que bàyyi ñi nga fat bàyyi ñi te ñun tax na ma dégg su ne waaw taxam ma wax nit du tax ma dóor sama doom d'accord mais tey Ouzin est-ce que coow li du tax Ouzin nga gën a defaraat sa toogaay gën a xam yow yaay kan xam li ngay représenté jamono ji man avant coow yi moom laa defaat sama toogaay gisoo ma léegi di ko si yéene waaw ñu gis jamono ji Ouzin bu dal waaw gisoo ci tegu xale bu ñu xuloo ci toge gisoo ni ma def nekk na ma si yooyu ñoom du ma seen morom d'accord fu ma taxaw si àdduna ñu xale yi di taxawul fa fu ma taxaw ñu taxaw fa wàllu taxaw fa kama fa taxaw dëgg la fu wàllu ma fan taxaw naa fa Sédhiou mi nga xam ne ñoo jàkk Sédhiou mi nga xam ne kër mi ne oto mi ne fu ma taxaw fa d'accord fu ma dem fa yàgg bëgg jë moo yaay 2 ans